jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. nga yow bu ma fontoo nii rek ngeen di def di jël numéro xale jigéen ñi ci groupe WhatsApp bi. yow nga dag may invité reer man ma defoon fu nekk nga may yóbbu nekk amoo foo ma yóbbu lu dul may ga man nuroo naa la koy dugg may ga yow. non attends yow dafa mel ni comprendre quoi xam nga yow Dakar nga dëkk ma ne nag naa la génne foofu génne la si ay resto yi ngeen di dem ak ay fast food ak ñoom seen ma indi la banlieue dugal la si may ga waaw defal loo xam ne kenn mësul ko defal ma la bëgg yéem quoi waaw parce que man fii laa yeroo fii laa màggee quoi damaa moom tuuti wéccet rek moo tax ma dem Almadi quoi ma ne nag naa indi fii xam nga xool xam nga béeg parce que fii mooy loolu ci nga waaji buy togg soble bi xeetu soble beeg saxaar seeg ñoom seen loolu ambiance la gars yi ngay waxtaanal si biir mbalagante bi yaag sa costume bu cëkk bi nii rek ngeen di def oto bi sax wóor na maa wóor ni danga kaa àbb yow sax man su ma la waxee nopp naa la di nga ko gëm xam nga ni dama la gis ci groupe bi rek bëgg a lekk sa xaalis doo nga tax boo defoon nànk di nga mën a lekk sama xaalis parce que man bëggeelu indu laay bëgg te ba ma gisee sa photo si WhatsApp bi ba léegi mooy loolu xam nga man oto bi maa ko moom kër yi ma la wax entreprise yëpp maa ko moom borom doole laa mais man maa bëgg affaire undu quoi parce que man ma nekkee xale si yi laa doon dox quoi parce que fii laa nekkoon quoi ba ma amee tuuti wecc laa toxu quoi mais comme teeyoo te dangaa yàkkamti mooy loolu quoi ma feeñal nga sa bopp te ma fàttali la costume bi cëkkul de mais waa ji boros seetu kanaare yu mu def mayga bi non mayga bi dafa garaaw ay lii mu neex na loolu waaye dama see lekk ba costume bi yeeg xam nga ni sax lekk mayga bi nag mooy loolu neex na de waaye saxaar bi rek moo bëri te yow it nii ma la gisee nuroo ko am benn problème tey daal sama xol bi rek man moo neexul loolu la rek man moom awma problème quoi fii laa yoroo màggee fi man si yëre laa doon dund quoi xam nga dem cant su ma ñëwee nii kër gi bu tëjoo ma dem si mayga bi dama koo tàmm waaw ma ne mam xaalis nag xam nga ku nekk fii moom boo amee xaalis ngay bëgg say doom nekk si kër yoo xam ne am piscine affaire yooyu ñun ñëpp loolu mooy suñu rêve moo tax man ne naa dem Almadi dëkk fa pour samay doom am yooyu yëpp mais foofu sax tenewul ndax sama doom yaa ngi nii dañuy sàcc sama caabi oto dem soirée rek ci maan jekkee daf yu kenn xamul dama seen bàyyi bu ma toll seen jamono mooy loolu fii rek laa nekkoon cant laay dem ak mayga te man sax dama ni la Sacré-Cœur 5 laa dëkk waaye dëkkuma fa de yëmbal gii rek laa dëkk dama la ko rusoon wax comme yow da nga ni Almadi nga dëkk moo tax ma ne tam ma rus ni la yëmbal laa dëkk mais non bàyyi loolu mais looy complexé looy ruus mais yëmbal dafa neex yëmbal dafa garaaw dafa neex parce que man ay yëmbal ay Pikine yi ay Géejawaay yi xam nga lu may fàttali dëkk ba la may fàttali kër gii boo fi duggee lekk amuñu benn problème ñëpp bokk ndey bokk baay xam nga sàcc bu duggee si koñ bi ñëpp ay génnandoo xam nga kenn bu këram amee problème bi la sa petit ñëw sa ñëppay dem fayandoo xam nga ñëpp bëggante quoi jàppante quoi amul tëju rek kon kay yow lekku may nga xam nga ko bu dee yëmbal nga dëkk moom xam nga lekku may nga moom waa léegi loolu lépp garaawul nan ko fàtte ndax yow dangaa coofe comme que démb forox caaya laa reere tey ma bëgg a reere may nga loolu lekk tax waaye du dara de ëpp law forox caaya yow ko yaa ma gën a costé yow yaa ma gën a costé waaw man damay bàkkoo may rek yow forox caaya sax nag si dóor mooy loolu li nga ne daal sama xaalis rek bëggoo ma loolu rek ma xaw a jaaxal mais yow maa ak yow moom mooy loolu jëkkër ak jabar ju garaaw la ñu waroon def couple bu garaaw couple boo xam ne may geeg forox caay rek lay wër jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook